tey mooy première fois bu may dem Dakar dama yeewu 6 heures du matin daal di dem jël moto après ma daal di dem ci arrêt bus bi daal di jël bus Diourbel Dakar Diourbel moo nekk nii xam naa nag dinaa namb dëkk bi maa ngi ci biir bus climatisé bi mais nag ci biir dafa sedd comme glace mais tamit fauteuil bu ma toog nooy nepp la def ma takk sama ceinture sama sac bi moom laa dugal samay bagage xool leen paysage bi fii mooy Diourbel yàggul dara ñu egg Bambey lukat ni Fass après ñu jóge fa jël yoonu Thiès mais eggagul ñu ngi ci àll bi après ma jóge fa fay clim ci chaise bu ma doon toog egg si nañ Thiès xool leen sama loxo bi lii moom mooy chair de poule chauffeur bi nag dafa mel ni daf ñoo mere parce que lu mu doon dawee ci autoroute bi normalul Dakar Arena moo nekk ne après ñu jóge jam ñaajo daal di dugg Dakar egsi naa bi mooy première fois may ñëw Dakar mais Dakar tamit ci exceptionnel peace like leen abonné tey maa ngi biir Dakar man ak sama mag ñoo ànd pour dem géej man nag xam naa du ngeen ma gëm mais bi mooy première fois may dem géej interdiction yi ñoo nekk nii ma dem ci kaw xeer yi di dox mais xeer yi nag benn problème la am mooy dafa rek tax yàggul dara sama gars yi daal di ñëw mais nanguwuñu woon sangu 1 2 3 ma tàmbalee dugg gars yi tam commencé ñëw fekk si ma jël leen mboot boobu mais nag man xaw ma woon ne géej nii la safee xorom du ay caaxaan xam naa du ngeen ma gëm mais bii mooy première fois may dugg ci ndox bii mooy naasu mbonaat bawal nag ci tefes bi lay yem parce que ci biir ndox mi dañuy lap parce que mënu ñëw feey sama bopp bi tax suuf ma ne xaaral ma nuur pour mu dañ mais ndox mi nag ka fa saf xorom mu dugg sama bët yi yàggul dara ma dajeeg foofu benn booy kenn xamut lan lay wax ma ne xaaral ma jàll feneen booy bii moom gisuma ku ko dàq fay bii mooy première fois nag may dem géej moo tax ku ko dàq fay keneen def ma signe ma ñëw filmer la bu leen fàttee like ngeen abonné peace